waaw bisimilah ñuy ziaraat bu baax di nuyuwaat bu baax mbokk taalibe yi comme niñ koy defee rek doon wéyal ziar yi nga xam ne dañ ko amal ci kër xalifa diine yi ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Ndiaye Thiergane di xalifa Serigne Massamba Ndiaye Thiergane di leen ziar di ko ziaraat bu baax a baax di ko joxal wàccuwaayam xam naa dañuy daal di jox ko kàddu gi rek wala jox ko ki nga xam ne amaana moo yor kàddoom mu fàttaliwaat mbokk taalibe yi li nga xam ne amaana moo sabab màggal gi. fàttaliwaat tamit mbokk taalibe li nga xam ne amaana mooy mën a sàmm fi nga xam ne moo la nekk muy Mexela ba dëkk bi xam naa kon ba ngir bañ a guddal rek dañuy jox ki nga xam ne mooy sëñ Mor Diarra yor ak kàddoom yor ak kàddoom mu daal di mën a yëkkati kàddu yooyu naa kon bisimilah. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dëkkandoo yi taalibe yi xarit yi am ni jàmm yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci kenn ku ci nekk ci aw turam aku santam waaye nag jël nuyoo ba teg ko ci loxool Serigne Cheikh Ndiaye Thiergane mii xalifatu Cheikh Massamba Ndiaye ak mboolem njabootu Cheikh Massamba gépp ak sëti Serigne Massamba yëpp ci ñi nga xam ne ci gën a màgge ba ki ci gën a suufe di nuyu dëkk bi ak li wër dëkk bi di nuyu réew mi ak li wër réew mi di leen jaajëfal gu njëkk ak gu mujj muy tey jii te yàlla bu mu doon tey sax na doon ay mujjal sëriñ bi mi ngi leen nuyu bu baax mi ngi leen di sant bu baax mi ngi leen di gërëm bu baax mu ngi leen di ñaanal taxawaay rafet na matale na ndax am na loo xam ne su ngeen ko mënutan moom dina jóg takk ak laxasaayam wut ñu mu àndal ba bis bi jag daanaka mën naa ne jugut fi mu toog bis bi jag na loolu nag li ko waral mooy sëñ Mbaye Thiergane defalu leen ko kenn Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ngeen ko defal Cheikh Babacar mi tax ngeen def nag yàlla na leen fay te bu leen fayee du ngeen perte waaw kon li tàmbalee ci man ba ci ki gën a doon gone nañ gën a takkaat suñu laxasaay te gën a góorgóorlu ci Cheikh Babacar Thiergane ndax day mel ni ci li ma war a wax su ma ko fekkee war naa ko wax wala bu fekkee am na wax naa ko te am ñoo xam ne si dañ koo dégg te diggéen woon neexu leen maa ngi leen di balu àq waaye wax ne day mel ni dafa lugun Sëñ Mbaye Thiergane dara wala day mel ni ren jii lañ doog a dooraat ak màggal ren lañ doog a tàmbaliwaat ak màggal Sëñ Mbaye nag ma toll noonu ndax koo xam ne si dafa yenoo fi am néeg wut ay kilifa yu mag ay kilifa yenoo fi am néeg def tànki neen dem bañ jaareem te néeg bu laaleel suuf kooku lu ko waaye defal lu ne day mel ni boo jeexalee ren jii ci màggal gi da ngay sosaat nan xamaat suñu bopp xam li ñu yàlla may yombul de te boo ko doon xool tey ci cheikh yi Serigne Touba cheikhal du ma ne li Sëñ Mbaye Thiergane am ñëpp ko am waaye ñu ko am bëriwut kon nañ xam kan mooy Sëñ Mbaye Thiergane li mu ñu defal day wax ne sama classe gii toog ak ñu mel ni sëriñ bi toog ak ñeneen amuñu ab tool amuñu ab gopp amuñu paaka amuñu jaasi fii la ñu toog di xaar Sëñ Mbaye Thiergane Sëñ Mbaye fekk sa fas seen lépp kon loolu nun tàmbalee liggéeyal bi Sëñ Mbaye Thiergane ci ñun ñi ay satam ci ñun la wax tàmbalee kon sëriñ baa ngi sant loolu di leen gërëm baax a baax di leen ci ñaanal yàlla di leen ñaanal jàmm ab xolam seddu nu guy yaakaar mi dolli ko na seen yaakaar yàlla bu mu tas sunu yaakaar yàlla bu mu tas ci barke Sëñ Mbaye Thiergane ngeen jéggal ma nag ci kaddu yi guddi gee gàtt gi su baaxee ci sëriñ bi la waaye bu amee lenn lu ci jagar yi ci Mor Diarra Ndiaye mii la ngeen baal ñu àq ci bañ a yàq asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu li nga xam ne yéene nañu ko ci bisab Sëñ Mbaye Thiergane bi te mënaluñu ko sunu bopp man ak samay bokk li ñu yéene ci bisab Sëñ Mbaye Thiergane te mënaluñu ko sunu bopp commission baa ngi nu koy defal ci biir réew mi ak ñu ne ci biir réew mi ak ñu ne ci bitim réew mi loolu ma dégg li ma ci jublu mooy dolli leen a soññ ñu gën a góorgóorlu li na ci yéene te mënaluñu ko sunu bopp ñi nga nu koy defal li na ci bëggan te mënaluñu ko sunu bopp ñi nga nu koy defal
kon noo ngi ñaan ci yàlla ak borom bis bi luñ ci nit def ren man ci déwén lu ko ëpp ci darajaay Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane barkeb Serigne Massamba noo ngi soñu képp koo xam ne bokk nga ci kër Serigne Massamba jëwriñ ji ñu ne ci biir réew mi ak ñu ne ci bitim réew mi ndax ñu ne bitim réew kenn ku ne kër gu ne ci kër Cheikh Babacar Thiergane yi lañ ca war a def ba ca mayal def nañu ko ca loolu nag booloog taalibe yi maanaam mooy tax kon noo ngi soñu ko aju ci nun ku ne di ca uyu ji di uyu ci liggéey bii ñu nekk itam ci biir réew mi ak ci kii bi jumaa ji mësunoo taxaw fenn di laaj kenn te lépp ñoom taalibe yee na ko sëñ Saliou Mbacke waxaan rek ne lépp taalibe yee lépp taalibe yee sëñ Mbaye Thiergane ne kenn ëpp ko kon doolee booloo ñoom ndaw ñi doolee déggante doolee toppante lu ñu bëgg ci dëkk bi ak njabootu sëñ Mbaye Thiergane dinañu ko mën noo ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal noo ngi ñaan yàlla ko fi teew yàlla faj say aajo te jéggale say bàkkaar barke Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane alhamdulillahi rabbil alamin alim wala laalina amin allahumma ya jami ajmali jami unasima wa alim wa saqar li atuna li bam wa dunya kullu yawmin taw an wa karan bi artikan innaka ala kulli shay'in qadir waftalana kulla babin kuntu fatiha wa lisalli ina min alkhairat ya allah barke Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane barke Serigne Massamba rajo bi yàlla na ko yàlla jëmee kanam